salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di siyaare sëriñ bi di ko siyaare bu baax di rafetlu bu baax kàddu yi di ko ñaanal bu baax suñu borom yokku liggéey bi bu baax a baax ngeen am ci lépp lu kawe seen jotu ci liggéey bi rek ñu dañ ko ñaanal bu baax a baax ba Seexul Xadiim di sant itam ñi nga àndal ñëpp ñu yor jumtukaay yeeg yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Cheikh Mbacke Habib nag moom ab jaamu bi yàlla li taalibe bu Sëriñ Touba léppam mu defee ko Touba ay waajuram ñoo xam ci Sëriñ Habib Mbacke mooy fi ñu nekk nii waajuram bu jigéen tam bàyyi ko Kokki mu bawoo foo xam ne ñëpp ñu leen xam leen ci alquran ak ñaan yàlla ñaan yàlla nag day tool bu yaatu boo xam ne am na ci ñoo xam ne seen bu baax la ñun nag alhamdulilah yàlla bind nañu ci ñu juddoo ci ñoo xam ne buñ xëyee di ñaan kenn duñu wax ne ak wàcc bees ngeen ci kon loolu ak sant yàlla bu baax a baax suñu Cheikh Mbacke daal mooy kooku waaw bi ma tollee ci jàng xam-xam sama waajur joxoon na ma sama nijaay daanaka ci moom laa nekk jàng alquran ba wattu ko bind ay kaamil ba ma fa jógee itam mu yóbbu ma ci daaray xam-xam fii ci suñu Amsatu Jaxate fa laa jàngee xam-xam ba xaw faa wannewu lef tuuti loolu ñu ngi koy sant yàlla bu baax da ci sant suñu waajur bu ñu taxawoo noonu. waaw loolu nag li ma ci mën a wax mooy projet yi bëri na waaye yi ñu dégg man lii mooy yi nga xam nañu cee nàmbutal mooy jàng ak jàngale ak dox ci yittey nit ñi ndax lii ñuy def wax naa ko sànq ci bi may jiital sama kàddu day loo xam ne dañuy judd rek fekk ko fi mën naa ne sax daanaka ci loolu lañu tàggatee ndàmpatal ji bañ màgg ndax lii sama waajur moo ko daan def may nekk ci keppaaram di toog nag moom di ko bindal mu may wax defal lii bàyyi lii ba ma xam ci lu bëree bëri ci mbir yi moo tax may wax ne mbir yi moom ñun duñ ci wàcc bees te duñ ci gan waaw bu dee projet yi nag moom ñu ko sëriñ sépp amee lañ ko amee mooy jàng ak jàngale waxtu bu nekk ñu ngi dajale ay nit di jàngale ak di yare comme ni ko ñëpp amee rek waaw loolu moom nañ ci sawar a di wax ndax li tax ma lii sax li ko sabab loolu ci la bokk ndax dafa am loo xam ne nit mënut a nodd boppam waaw waaye bu fekkee sekkere rek ak ci anam gu mu mën a doon am na ci loo xam ne suñu borom xamal nañu ko bu fekkee ci wàllu tabia maanaam bu fekkee sekkee xam nit ki xam tabiaam xam natiiram xam lu nekk ci moom yooyu suñu borom xamal nañu ko ndax suñu borom dafa sàkk àddina boole ko ak i chiffre fi ne àddina bi yëpp dara taxawul lépp dafay daw boo xoolee jant bi dafay daw suuf si ñu taxaw dafay daw lépp dafay daw wa shamsu tajri li mustaqarrin laha ak wataral jibaala taxsibuha yëpp dafay daw noonu tamit la mbiru doomu aadama di daw doomu aadama mbiram saxoo ci benn melo day mën a xëy am mbégte léegi nes tuuti dara arifa ko mu fàtte lépp mel na naqaram dootu jeex kon tabixa yooyu nag dafa am ci biir nit ñi tabixa yooyu nag ñeent tabixa la ñu koy wax natahama mooy naari yu turaabi yu hawa yu maa yu bu ci nekk nag dafa am biddiw bu muy lëkkalool ci kaw am rawaan bu muy lëkkalool ci suuf boo xam ne nit ki bu fekkee mbiram dafa bokk ci ñi kawe ñi nga xam ne seeni ruu ci ruu yi kawe la bokk kooku mbiram mooy asxaabul janna bu fekkee ñu suufe ñi bokk tamit noonu tabixa yooyu nag ci la ñuy sukkandikoo ba xam nit ki mën koo dimbali mën koo jëriñ ci tabixa yooyu lañ koy sukkandikoo xam nga asraar dafay géej gu yaatu goo xam ne ku ci nekk ak la nga cay tànk ak la nga cay naan waaye ci liñ ci mën a indi tuuti rek mooy bépp nit boo gis daal xamal ne am na mbóot yoo xam ne bu fekkoon daf koy daal di jëfandikoo mbiram yëpp day daal di tàgg moo xam ci lu mën a doon nag lépp mi ngi ci biir asraar te gënu alquran foofu sax ma am lu ma fi leeral ndax asraar ak njabar dañoo xaw a nirootu bokkul waaw ndax fi ne asraar mooy xam-xam buñ génnee ci alquran gu sedd wécc mooy nga jël ab aaya xool lim ba imma nga def ko xaatim wala nga jël lim bi jël la nga soxla def ko awraat wirdu ko boo ko defee ka ngay ñaanal mën caa gis boppam lépp alxuraan ndax yàlla moo wax ne
walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. kon yàlla moo jox autorisation pour ñu jël aayaat ndax ay alxuraan tur yàlla di ci ñaan yàlla ngir suñu borom di faj suñuy xaajo ci loolu laay leeralee ci turu yàlla ak ñaan ak aajo fii ne li gën a gaaw ci aajo mooy la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim yaa tawaabu yaa rahimu yaa daimu ku koy saxal sa suba ak aajo boo mën di am nga saxal ko 782 nga saxal ko lim boobu aajo boo mën a am aajo boobu moom dara xajul ci dara waaw ci loolu tamit laay indiwaat beneen tur ci maam ci asrar bi mooy allahu samxu yoosin moom mooy allahu mooy saddi rek lépp saddi la mu boole rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin rafiu darajatil wudud lu ci nekk 782 fi ne lim boobu nit ku koy liggéey nes tuuti sa benn morom doo ko ñëwee ak foo mën di nekk liggéey boo mën di jàpp daal da nga ci dem ba sant yàlla da nga ci réussir waaw dafa am ay yoon yoo xam ne yooni guddi la ak yoon yoo xam ne yooni suba la waaye lu ci nekk rek dafa am ay yoon moo tax asrar daal mooy loolu mooy lépp loo xam ne xam-xam bu nëbb la boo xam ne suñu borom dafa am ne ni mu koy baaxee ci jàmmam waaw kon nag ñun duñu wax ne ay borom xam-xam lañu waaye nag ñu ngi sant yàlla daal ci côté googu. lasrar mooy loo xam ne dañ koy mën a jëlee ci alquran léegi nag xaw naa dem ba bëri ba jaxasoo ba mënu su koo ràññale waaw mënu suñ koo ràññale waaye képp koo gis muy jëfandikoo ay xaaw wala ay morso yu xonq wala béjjën ak lu mën a doon kooku dugg na ci njabar te njabar dafay lu diis lu alquran diisal loo xam ne moom du bakkaar bu ndaw ndax wax na sax ba ne am njabarkan moom du taxe loolu moom lu diis la ci lislaam bu fekkee asrar nag awliyaullahi ci ñoom daanaka ci lañ ko jëlee boo demee ci téere yu bari da ngay fekk boroom xam-xam yu bari di wax ci mbiru asrar waaw asrar tamit ci ngay dugg ba mën a xam lu bëree bëri ci secret yu suñ borom yi yàlla di xamal ku ko soob waaw njabar daal mooy lépp loo xam ne ay xaaw la wa min sarri nafaasaati fil uqad mooy lépp lu ñu wal di ko xaaw te loolu du alquran du làkk woo xam ne mën nga xam la ma firi nga xam ne loolu xamoo lu mu doon da ngay dégg ñu naan nangam fas loolu njabar la lépp loo xam ne day laaj tur daret ci yenn anam yi ndax tur yàlla yi am na ci yoo xam ne boo ko wérdee lëm ba nga ko war di wérde da nga war a tur daret def ko sarax hadiyu waaw waaye bu fekkee njabar nag mooy koo xam ne waxtu wu nekk mi ngi jëfandikoo lu bon lu mel ne jëfandikoo li ñuy tere sàngara ndox yooyu ñu tere di ko jëfandikoo di tur ay daret di jëfandikoo morso yu xonk ak yu mel noonu ak di la digtal ci ngay dem ci ay bàmmeel di fa sul yu mel noonu yooyu yëpp njabar la waaw te ak nooraani yi waaw nooraani yi nag mooy loo xam ne jullit bi war na koo mën a jëfandikoo waaye sulmaan yi mooy loo xam ne moom ab jullit waru koo jëfandikoo waaw loolu mooy seen différence loolu fi ne day dugg ci njabar ndax fi ne loolu bu dee ci nooraani bii nga tudd léegi am na ci yoon wu gaaw fi ne boo xoolee salaamun yi ci alquran nga juróom-ñaar la nga bu fekkee ko jaan matt nga tiflil ko fa saase lay daal di wér bu dee ca tegtal ci xam-xam rek fi ne boo fekkee ku ndoxu suuf yi matt wutal limon nga dagg ko paccal ko ci fa saase lay daal di dangar ji daal di wàcc fa saase kon loolu nuuraani la te jotewut ak dara lu ñaaw loo xam ne sulmaan yi lay doon loo xam ne boo ko defee ay duma suñu borom mën na la caa fekk dafa àgg nag foo xam nit ñi bëggutuñ di jëfandiku lee lañ gën a jublu ci lii waaye lii moo gën ak mujj te loo ci am lu may suñu borom waaw lépp lu kee def ci sulmaan yi kii mën na koo def ci nuuraani yi. mais ñaar yëpp bu nekk am na ay conséquences de. waaw comme ça veut dire que. maanaam nuuraani yi mën na yoon wu yéex la woo xam ne. pour nga mën a dem bay am lijaaba. da nga soog yàlla moo yombut. waaw kay waaw. yàlla moo yombut. moo tax mooy conséquence. waaw conséquence xam nga Sëriñ Tuubaa dafa sellal. ak am yoon melokaan. nangoo jaamu yàlla. yooyu ak nangoo ñaan yàlla. nangoo ñaan yàlla waaw ndax suñu yàlla moom ku sax ci daan ko may ma bu yàgg mu jox la lañ koy ñaan. waaw Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nag taktasibul maali wa man talabal ula zahira layali tarumul majda summa tanaamu layla laqad admata fi nafsika al maali maanaam nit ki doo xëy rek gis lu gaa yu baax yi am lu ne nga dañoo toogal am ko ci ay coono yu metti di jànkonteeg lu metti lañ sukkandiku ba dog koo am moo tax ijaaba nit ki bu ko bëggee day saxoo ci ak njub saxoo jàng alquran saxoo turu yàlla te di ko def te yàlla tax bul def dara ngir na dama bëgg nangam def ko te yàlla tax ba loola cay fekk la ci loolu nag bu la dikkilee dana digg góor gi daan wax ne turu yàlla dëgg bu ko nit ki amee
day àgg ba tubbee suuf sax jox la sa aajo faju ku am lijaaba kooku la ñuy wax ko am ijaaba waaye même ijaaba sax ci asraar bii am na ci yoon yi jaar pour nit ki mën koo am fii ne boo xoolee bis yi juróom-ñaari fan la sekkaru faatixatul kitaab la bu da ngay xëy suba dimanche nga liggéey alhamdulilahi rabbil alamin 111 1111 altine nga liggéey arrahman arrahim multiplié ko 2222 talaata nga liggéey maliki yawmi diin 3333 àllarba nga liggéey iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 4444 mooy dam-dam alxamis nga liggéey ihdina siratal mustaqim 5555 ajjuma nga liggéey siratal lazina an'amta alayhim 6666 dimanche samedi nga liggéey siratal lazina an'amta alayhim nga liggéey ghayril mahdubi alayhim waladdaalin 7777 loolu nit ki bu ko defee juróom-ñaari fan génn sarax yi nga war a génne kooku bu fekkee doo lekk riba ndax nit ki li ngay lekk rek suñu borom mën naa sukkandiku ba loo ñaan du am waaye ku def lii ma la wax di wattandiku yooyu loo ñaan yàlla def ko. xanaa loolu moom mooy suratul Fatiha. waaw loolu secret la ci secret Fatiha ndax Fatiha moom géej la. fi ne bu ma ci doon waxtaan fii ba suba mën nañ cee bañ jug ci joxe ay secret. loolu day am ndax alxuraan bi ñu koy indi niñ ko sa yonent bi ngir mu leeral ci lañ ci mën a àttewoo waaye am na yu dëxañ yoo xam ne yonent bi ku ko soob la ko daan jox. fii ne am na lu ñu tuddee xijaabu rasul ñee nañ ci yonent bi lu jugee mu jox ko xale yi ba ni mi di ñëw ba agsi ci ñun ba agsi ci yeneen nit sax ñu dul man secret googu secret la goo xam ne fa la kaaraay nga mën a yem maanaam secret loolu buur sax ko war a def ndax ku koy def amul ku yàlla bind ci kaw suuf koo xam ne mën na laa def dara mu jàpp la moom la ñu tëjee xijaabu rasul moom la ñu tënk kaaf ha yaa ayn saad waaw bu fekkee nag li ci nit ki di jël ngir di ci jëriñu di ci def aajo kooku secret la mooy li ma tuddoon fi léegi yàlla la koy xamal waaw fi ne ci alquran da nga ciy mën a génn nit koso ci alquran da nga ciy mën a dencante da nga ciy mën a boole ñaari way dencante ci alquran da nga ciy mën a génne bët ak làmmiñ ndax loolu xàq la dëgg la loolu lislaam da ko saxal ñaar yëpp lu am la ci alquran da nga ciy mën a dindee loolu da nga ciy mën a dindi ko làmmiñ jàpp wala ku bëj jàpp ndax yonent bi wax na ci xadis ne li ëpp ju xeet bi ginnaaw dogalu bi yàlla bët moo leen fa yóbbu kon nag loolu alquran indi na ay solution yoo xam ne nit ki mën naa bu ko dee jëfandikoo yàlla mën na ko ci muccal waaw loolu am ijaabu mooy jéggi baaraas bu ñu la jéggiloo woon maanaam nit ki boo ñaanee yàlla ba yàlla jox la mbir dafay am foo xam ne boo fa àggee ñu far la effacé la benn nga dem ci lu araam lu la yàlla digalut ak ci foo ko mën a demee baa nga def lu araam lu la yàlla dugal ak foo ko mën a defee wala ngay jëfandikoo yoo xam ne islam daf la ko tere yooyu ku ci sax doo mën a ànd ak ijaaba fi ne foo dama fay leeral foo fekk am njabarkat mooy dàq naan ndox mi ñuy tere mooy dàq def lu bon waaye mooy gën a am résultat parce que seytaane loolu la bëgg nitu yàlla ki nag li mu gën a bëgg mooy nga dëkkee jàng alquran dëkkee woor dëkkee saraxe dëkkee julli loolu moo lay yokk mooy yokk sa doole loolu moo koy yokk bu dekkee nag def lu bon moo koy yokk moo tax nit ki saa boo amee ijaaba da nga wattandiku mooy yàlla bu baax wattandiku di tàqale ay diggante yoo xam ne waru koo tàqale wattandiku dal ci kaw nit ndax nóoriyaanu bii mën nañ ci def loo xam ne nit ki adduna mën naa jaare foofu yàqu yooyu yëpp nit ki du koy wattandiku ndax bu yàgg yi suñu borom mën naa téye loxoon ci yow waaw ku ëmbal nit ñi yërmande daal yàlla ëmbal la yërmande waaw asraar bi nag daanaka diir bu yàgg ndax bi fi sama waajur di nekk tàmbali woon naa ko waaye mënuñu ko woon a fesal ngir moom ndax dañu nekkoon ci keppaaram di ko bindal di ko xidmaal di ko liggéeyal ba yàlla tey dogal mu jóge fi ñaan suñu borom gën ko yërëm bu baax waaw bi mu fi jógee nag te lañ ubbeeku bu baax xam ci gën a xam sax loo xam ne xamuñu ko woon ndax kilifa baaraas la waaw ci lañ gën a xam loo xam ne xamu nga xam diir bu yàgg daanaka bu jógee ci dara lu mat juróom-ñaari at a ngi nii defe naa ñi ngi ci waaw waaye dafa jot foo xam ne nag dafa war a kii war a gën a faw ko fii waaw. mu mel ne tey ndax yaa ngi ciy am ay résultats. tabaarakallah ñu ngi ko ciy am bu baax a baax. surtout jigéen ñi nekk ci seen néegu sëy di am jafe-jafe ak seen borom kër. wala ñi am jafe-jafe tukki. wala ñi kii jafe yooyu yëpp yàlla mu ngi suturaal ndax ab jaam sax warut a def di wax ndax li xaw a nuru damm waaye loolu moom fa tabaarakallah yàlla mu ngi suturaal bu baax.
waaw waaw daf tabarakallah waaw tabarak loolu moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax ñu ngi ci am ay résultats bu baax surtout ci wàllu googu ma wax ak wàllu kuñ tëj koso wala ku nekk ci ay jafe-jafe wala nopp li ñu naan nopp ci asrar bu leer boo xam ne du am dara lu xaraam te dafay gaaw lool fa tabarakallah ci kaw nag bu fekk yéen ànd gi ak mooy yàlla du si juddoo waaw ndax ñun duñ dugg ci lenn loo xam ne dañ ci amaa loolu da nga koy tajriba ba pare doo ko ñaan donc loolu loo xam ne saa boo ko defee gis ko moom da nga ci am xel mu ñaar koo xam ne koo ko jox rek mu gis ko kooku di la booleel ay nit ñu kooku di andiwaat ay nit kooku da ngay gëm ne lii moom fa tabarakallah dafa gaaw lool ndax fii ne boo xoolee am na ci sax nooraani yu bii boo xam ne dañ koy liggéey ci aliwu xànjar te alxuraan la kooku doo ko liggéey ñetti waxtu boo ko liggéey heure bi nga ko war du wér balaa jënte beesoo kooku gis résultat ba te miraaran ci suba rek maa ngi ko doon liggéey waaw tabarak waaw loolu dinañ ci yëngatu waaw ndax boo demee ci borom téere asaar yu bëri indi nañ ci ay mot foofu sax dama fiy leeral na ñu si bëri dañuy yem ci seet nii rek waaye nit ki mën ngaa xam ba xam sax nit ki tollu fenn ban doom moo nekk ci biiram te loolu asraar la loolu lépp ci ay chiffres la loolu tamit dañ koy def ay miraaran du baatin du dara asraar la rek nit ki mën ngaa xam ba xam ban bis la gënee jamono ba xam ban bis la war a faatu bis bi wama at mi bis mi te loolu lépp ci asraar la ci xam-xam la waaw te loolu lépp tabarakallah suñu borom xamal nañu ko wutul bukkul nag ndax baatin mooy loo xam ne yàlla moo la koy jox nga am ko du nekk loo xam ne waxtu comme li man boo dikkee selloo ma ne sama soxna daa toll fenn naa bëgg nga xoolal ma ko damay jël sama calcul jël kooku turam ak turu ndeyam def li may def mën a xam ba xam ban doom moo nekk ci biiram bu dee baatin nag du calcul du def dara moo tax mun ñoo yam bokkuñu waaw faj gi sax loolu moom dama ci indi kii ndax fekk na ma ko doon jëfandikoo bu fekkee koo xam ne li ñu tuddee kaddu kër gi koo xam ne dafa xaw a néew kattan wala yu mel noonu yëpp daf koy dindi ci lu gaaw sax waaw moom ñu ngi ci am résultat mooy bu baax fa tabarakallah mooy bii moom la ñu tuddee kaddu kër gi moom dafa am ñaari qualité ndax boobu ak bii bokkul waaw kaddu kër gi waaw kaddu kër gi képp koo xam ne bëgg nga sa kër daal yilif ko am fa baat moo tax ñu jëfandikoo baat boobu waaw ñett yëpp benn la. ñett yi ñaari yi ñoo bokk waaye bii bokku ci bii beneen façon la bokkul ak boobu. d'accord bii mooy ban. boobu tamit mu kàddu kër gi la ci kàddu kër gi la waaye dañoo bokkul. bii daa gën a puissant. ñoo yem dafa am traitement. koo xam ne dafa war a jël traitement bi day jël ñett yi. koo xam ne nag dafa yemamaay rek mën naa jël benn bi. waaw waaye moom it. moom ban effet lay def après. dafa kii lool moom. efficace lool. ñaar dafa am ñoo xam ne nii. maanaam néew kàttan. dafay am ñoo xam ne seeni sidi. mooy bàyyi. am na si ñoo xam ne nii dañuy maanaam te loolu da koy indi mooy fo bu bëri waaw. wala jàng maanaam nga jàngoo nga am. feebar jàngar waaw. yooyu moo koy indi. waaw ku mel noonu nag. mooy jël kii bi traitement bi ndax néew kàttan dafa bëri ay façon te bokkul foofu ma leeral fi tuuti. am na ci ñoo xam ne néewuñu kàttan. waaye dañuy ñàkk ndox maanaam mandi ñu ma ko mën a waxee ci arab bi moom mooy seen jafe-jafe maanaam ñoo sëy lu yàgg duñ ko gis kooku tamit bii am na ci yoon waaye am na beneen yoon koo xam ne day gaaw a àgg daal maanaam kooku tamit bii traitement bi moo koy faj ñett yi moo koy faj bu ko jëfandikoo bañ turaay jeex rek yàlla mën na koo dimbali bañ ko gaaw gisati waaw bu fekkee bii la moom day jël kudd rek maq waaw moom lépp gàncax la amul dara luñ ci rax loo xam ne mën nga ne garabu tubaab wala dara lépp gàncax dafa ànd ak tur yàlla ñu ngi ko toggee rab bi laa tasar ni fardan wa anta xayrul warisin ndax nit ki mën naa néew kàttan te fekk rab moo ko yóbbee waaw bu fekkee rab la nag ayaat boobu nag mooy taxaw foofu ngir dàq loolu pour nga mën a am jàmm waaw d'accord nga xam ne lii moom bu ñuy benn kudd lay def par jour bu fekkee bii. day bàyyi bu guddi mu jël kudd def ci kaas jël meew def ci tàngal ndox yëngal ko ba mu kii mu bàyyi ba mu kii mu naan ko. mu demee bay tëdd la koy def. waaw benn yoon par jour. waaw bon bu ko doon jël ñetti yoon day musiba lay doon. ñu koy faj waaw. ba tey tamit ci tànk yu metti
ndax loolu dafa xaw a bëri léegi ndax yi ñuy lekk jumtukaay yi ñuy jëfandikoo galaas ak yu mel noonu bëri na ci yoo xam ne ci góor gi lañ ko jëlee yoo xam ne ngéejaan gi lañ koy faje nekkul lu ñuy naan nag waaye dafa am lu ñu koy jëfandikoo koo xam ne say day metti wala say tànk wala boo doxee duutu sonn rek yooyu tamit dañ koy traité bu baax a baax jaare ko ci buumu jokkoo gi rek mooy numéro téléphone yi ndax léeg-léeg lii vidéo bi day tës wër àdduna dana am koo xam ne day nekk Italie bëgg a jot nan ngeen di jëflante waaw kooku bu day jël numéro bi rek bu yàlla dugalee mu jot ma ndax yenn saa yi day jittee day xaw bëri waaye bu yàlla dugalee mu jot ma bu ñu waxtaanee bu fekkee ku ñu war a mën a ñaanal la ñu ñaanal la bu fekkee ku ñu war a toppatoo la ñu toppatoo la léegi moom nu muy jotee ak ñaanam kooku bu ñu ko defaree bu nëpp am na ay GP yu mel noonu bu fekkee ku nekk ci biir dëkk ba te soxla yi nag moom yii moom daanaka bëri na raison yu mu am waaw bu fekkee yu mel nii moom daanaka waaw am nañ fi waaw kon daal benn genre réseau ngay def boo xam ne waaw fu ko soxlaa rek mën na fa daal di kii waaw li may def sama kàddu yu mujj mooy ci réew mi dañ ci yokk ñaan jàmm te di ci joxe awraat yoo xam ne di sàkku ku ko mën a def ñu def ko ngir réew mi mën a am jàmm ndax ay boroomi gis-gis lañ te ay doomi daara lañ itam buñ ci amee te yorante bi na ne képp ku gis loo xam ne war a mën a dindi am kàttanu loxo dindi ko ci sa loxo da nga ko war a dindi ci sa loxo ku ko mën a dindi ci sa làmmiñ da nga ko dindi ci sa làmmiñ ku ko mën a dindi ci sa xol nga mën koo dindi ci sa xol kon ko mënuñu loolu nag waaye am na ñaan kon ñi ngi joxe aayaat yii képp ku ko mën a wird ngir réew mi mën a dal ñi la koy sant bu ci njëkk bi mooy dañuy wird salaamun xawlan min rabbir rahim ñu wird ko limu kaaf yi mooy 111 bu njëkk bi bu mujj bi ñu wird wallaahu ya'zimuka minan nas limu 111 di ko def suba ngoon lim yooyu day lim la yoo xam ne fu ñu koy wirdee rek jàmm mën na faa mujj waaw loolu ñu ngi koy sàkku bu baax te di ñaan itam yàlla def ci réew mi jàmm ñu ngi koy ñaan bu baax a baax di ñaanal itam képp koo xam ne jàpp nañ la denc la ci koso bi ñaan suñu borom dimbali la ba natt yooyu génn ci yow waaw loolu ñu ngi koy ñaan bu baax a baax ci réew mi